jëf ci ànd bi ak télévision Futur Média dalee na jàmm ci xibaaru marax yi ponk yi ca gën a fës. nguurug Sénégal mu mel ni diggante bi mi ngi gën a ñagas diggam ak liggéeykat yu ndox yi di SDE gannaaw décret bi nga xamante ni président Macky Sall wax na ko liggéeykat yooyu nanu ko teg ci yoon lu ko mooy rek kay daan mën naa tegu ci seen ndodd ndax ndox du lu ñuy fowee te ku nekk nag war nga caa jotee liggéeykat yooyu di wéy di laaj kon seenu capital nanu ko gën a yëkkati ci kër gu yees gi ñu fas yéene dénk kon ndox mi téeméer boo jël fukk ak juróom waaye gis nañu intersyndical bu liggéeykat yooyu ñoom ña nga yëglu décret président Sall boobu daanu ko yóbbu fa mbaxane doone benn Elimane Diouf yemu ca nee na nag xeex bi daanu ko yóbbu ba ci mbootaay gi nga xamante ni moom moo ŋànk wàllum liggéey bi ci àdduna wërngal këpp di OIT ak bureau international du travail ndax président Sall ci seen gis-gis dafa waroon jiital ay waxtaan beneen ponk ci biir xibaar yi muy nag ñi faatu ci gaal googu nag suux ca ndox ya féete rek ca Mauritanie ca Kaolack ñu gis ni kon ña fa ñàkk seen bakkan daal lim nga kon takku na juróom benn la ñu wax ak juróom ñoo xamante ne rëcc nañu ca jëye jooje ñu ca bari nag di yeewoo ca doon yeewoo ca quartier abattoir ak beneenub quartier ca diwaanu Kaolack seen i njaboot nag fi mu ne ña nga nekk ci dëcc dinañ wax rek ci sàkkuteef bi ñu faral di def nag gone yi jigéen yi moo waral tey jii nag ñay yeewoo ca géeje waaye xale yi jigéen ñi nag def doxub ñaxtu ñeenti kilomètres dox nañu ko ba ca préfet ñu jébbal ko ab mémorandum di bataaxal boo xamante ne dëxëñ nañ ca seen i jafe-jafe moom préfet ci boppam ma ngay sàkku ci way jur yi ñu gën a nag xeex mbir mi waaye mboolem ku ñu sàkkit na nga daal di am fit rek dem kalaame ji ko dinañ waxit ci kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb ña yeewoo ca jam ñaajo ñu tooñ leen nag ci wàllub suuf ba tax na maire ba nag boobu ba tey ñu ne mooma maire boobu nag ci jëmmi boppam ñu ne faw rek ñu daal di amal ab délégation spéciale boo xamante ne mooy tax jafe-jafe suuf yooyu nag mën a jeex ca jam ñaajo mbokki ponk yaa ngi nii taaxaw leen tuuti ñu yaatal xibaar yi. dale nag jàmm ci xibaaru marax yi ni ma ko waxee woon ci ndoxteel li président Macky Sall nag daal di fësalub décret di ca joxañ baaraam rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykat yu SDE ñu daal di koy teg ci yoon lu ko mooy nag daan mën naa tegu ci seen kaw ndax ndox dafa doon la xamante ni kenn waru koo rek sàggane ñoom liggéeykat yu SDE yooyu nag ci fàttali li nga xamante ni moom la ñuy sàkku rek mooy ci kër gu yees gi ñu dénk nag ndox mi capital ba téeméer boo jël ñu jagleel leen ca kon fukk yaak juróom loole nag ñu ne du am tey dañu ci ànd ak Maguette Soirée Diallo ma ñu jàngatal boobu décret. gestion bu service public ak bu production ak bu distribution bu ndox mu sell mi fii ci Sénégal ñu ngi ciy waxtaanee ba léegi sénégalaise des eaux mu taxawoon jugee fa ba tey moom li muy laaj mooy 15% ci capital bu société bu bees bi war a yor ndox bi nguuru Sénégal nangoo li ni mel boobu la pression tax ba syndicaliste bu SDE yi xañ capital bi ndox communiqué de presse bu gouvernement bi ñu daal di publier ni ki démb mu ngi ñaawlu ci ay kàddoom grève bi nga xam ne teguwul ci yoon xam le ni liggéeykat yi mënuñu grève ngir am capital boo xam ne ab société privée moo ko moom ginnaaw waxtaan bi nga xam ni amul issue président Macky Sall dafa daal di forcer liggéeykatu SDE yi nga xam ni ay postes yu am solo la ñu nekk ngir ñu dellu def seen liggéey ci biir communiqué boobu ba léegi njiitum réew mi daal dina jël décret 2019-2067 bu jëm juróom benni fan jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru décembre atub 2019 bi gouvernement bi itam mu ngi woo représentants syndicaux bu SDE ñu def fulla ak fayda ci seenub liggéey ngir grève bi gaaw a jeex te xam le ni réquisition bi ku ko respecté wul ay daan dina dal sa kaw. ay daan dana dal sa kaw waaye intersyndical bu liggéeykat yooyu nag moom it ma nga yëglu boobeeb intersyndical nee nañ nag décret président Macky Sall boobu nag daanu ko yóbbu fa mbaxane doone benn duñu ca yem xeex bi daanu fexe rek ba wërale ko ci àdduna wërngal këpp ba jottale ko tamit ci mbootaay nga xamante ni moom moo ŋànk lépp lu soxal wàllub liggéey ci àdduna muy OIT ak bureau international du travail Elimane Diouf nag ne président Macky Sall la mu waroon def rek mooy jiital ay waxtaan ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alassane Ba ak Mohamed Samb. Le droit de grève mu ngi ci constitution Sénégal c'est consacré dans le code du travail liberté syndicale mu ngi ci consacré dans le code du travail dans la constitution donc crise bu mel nii bu amee vraiment ministre bi jiite liggéeykat yi waxtaan ak ñoom amuñu déggoo autorité bi nga xam ne moo ci topp muy président de la république parce que président de la république léegi amatul premier ministre donc moom mooy nekk devant moom moo war a woote dialogue waxtaan ak ñooñu en tout cas pour ñun dem na ba tële
xëy na lajjul totalement parce que toujours mu ngi même bu dee def ci boole ay menaces mu ngi woote waat dialogue mais ñun pour ñun buñ demee ba moom mu war a intervenir le président war na jiital leneen lu dul di jël ay mesures extrêmes mooy jéem a bloqué grève bi alors que loolu du solution. ab xeex ngeen ko gisee. xeex lañ ko gisee et loolu bu cëram moom président de la République président de la République li muy jiital d'abord mooy dialogue. Sénégal dëkku dialogue la et bu jëlee mesure extrême comme ça syndicats yi dinañ ko jël à la juste mesure. Toutes les centrales syndicales du Sénégal aujourd'hui ils sont menacés parce que le droit de grève si kenn mënu ko xëy rek téye ko noonu. donc yaakaar nañ ne dinañ topp. décret bi fañ ko war a topp ci tribunaux yi dinañ ko topp fañ ko war a topp bitim réew ak suñu confédération internationale yi auprès du BIT ak fële OIT. mu doon coordonnateur bu intersyndical bu liggéeykat yi ci wàllug ndox mi SUDETEN nag ñoom it ñu ngay yëglu rek daal di solo nag robe avocat ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy liggéeykat yu Senelec gannaaw nag courant bi ñu ne dafay yokk SUDETEN nag la mu jàpp rek mooy liggéeykat yu Senelec ñoom duñu ca dara ndax courant bi bu yokkee loolee nag tukkeewul ca ñoom mi ngi koo xamle rek ci benn ndaje moo xamante ne ñi ngi ci doon amal seen congrès bu njëkk El Hadj Ibrahima Mangane ñu teewlu ko ak xam nga augmentation prix bi autorité Senelec yi wax nañ ci ñun nekkuluñ fi état ñun liggéeykat yi lañ fi nekkal liggéeykat yi nag bëgguñu ñu leen xëpp suuf di leen xëpp lu nekk parce que dañoo yokk courant waaye liñ mën a xam ba xam ko mooy c'est politique bu ñu yokkee courant du ñun ñoo koy yokk bu ñu wàññee du ñun ñoo koy yokk état bi la ñun liggéeykatu Senelec dañuy wax ñu distribuer produire distribuer transporter joxe courant mu doy ci quantité ak qualité loolu mooy suñu liggéey yokk courant nag du suñu liggéey ñun du suñu wareefu état la kooku bu ñu demee ci nga xam ne ñoo représenté état ñoom danañ ci wax lu leer a leer li tax ñu yokk ak ñu wàññi je pense que déglu nañ directeur général mu wax dégg nañ secrétaire général mu wax ci. Dakar Dem Dikk nañu ko yoree baaxul du samay kàddu intersyndical bi nga xamante ni moom moo ëmb liggéeykat yu kër googu ñoom ñoo ko wax ci seen wax yooyu nag joxuñu ñu kenn baaraam ku dul rek seen directeur général ci anam ba mu yoree kon boîte ba ñu ne nag directeur ba daal amul benn waxtaan boo xamante ni mu ngi koy sekk ak liggéeykat yi lépp lu muy def rek ci coobare boppam la ñoom liggéeykat yooyu tamit am benn projet boo xamante ne nag dalul seen xel ànduñu ca benn yoon ka nga xamante ni moom la ñu tuumaal di maître Moussa Diop ma ngay weddi ba set wecc dañu ci ànd ak Fatima Touré. ci société Dakar Dem Dikk ñi nga xam ne nag ñooy intersyndicalu liggéeykat yi ak direction bi mu mel ni dafa neexatul benn yoon li ko indi nag bokk na ci benn projet bu nga xam ne rek benn ligne interurbain ñu nam taxawal ci Podor ñu daal koy tuddee Yangarta syndicaliste yi nag ne loolee scandale la duut baaraamu tuuma ki nga xam ne nag moo di directeur général bi. lii nga xam ne tey projet boo xam ne daf ko bëgg a lancer ne le 8 la koy lancer mooy dimanche. te fu mu koy lancé mooy siège am mooy AG donc loolu rek ku ko dégg danaan kon xanaa AG ci boppam moo jënd ay minibus pour yóbbu ko Podor pour lancer ji ko mais demewul noonu Dakar de ñi mu fay nar a yóbbu ay liggéeykatu Dakar Dem Dikk la Dakar Dem Dikk moo leen di fay minibus yooyu tey Dakar Dem Dikk moo ko moom kon donc tey bu demee tey bay yóbbu loolu tey ñun di nekk ay liggéeykat di nekk ay partenaires sociaux ay délégués du personnel tey waroon na sax au moins mu avertir ñu. ay propos yi nga xam ne nag ki nga xam ni moom la ñu duut baaraamu tuuma weddi na ko ba mu set. donc jox nañ ma ay bus interurbain mënuma ko dawal ci ville urbaine mënuma ko dawal ma war ko def entre des villes ma indi ci benn boo xam ne commencé naa ko mi ngi ne Dakar Thiès tuddee ko Fes dem Colobane lay jógee dem pourquoi waxuñu si ñu créé Richard Toll jaar Fouta dem booru Aéré Lao ñu ne parce que waa ji foofu la bokk war ñu am mais attendez ngoroon nañ ma wax ku ma am ndey ku ma amul ndey. lu weesu projet boobee nag intersyndical bi nga xam ni nag moo ëmb liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi ñoom ne sax gestion wu ki nga xam ni moo di Moussa Diop dafa daati tey xel nekk tuuma yoo xam ni nag direction bi dafa jàpp ni lii ay chantage la. li mu faale mooy ay Sénégal Dem Dikk ay AIBD ay yooyu la ubbi yooyu la faale parce que yooyu ñoo koy indil xaalis te xaalis boobu ñun gisuñu ko. l'ARMP bi nga xam ni fu ñuy njuuj njaaj ci Sénégal def na rapport am bu mujj bii nee na Moussa Diop lu mu def ci Dakar Dem Dikk ci affaire marché yi amuñu lenn luñ ciy teg lu rafet la def. sama der bi du ay syndicalistes ñoo koy yàq.
projet bi nag dinañ ko lancé ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre bi. intersyndical bi nga xam ne dafa ëmb UDT SDT ak SUT nee nañ nag dinañ ci opposé bu baax ngir intérêt trafic urbain bi. Fatima Touré ñu lay jaajëfal. ca diwaanu Kaolack nag ñi faatu ci gaal ga këpp ca waaxi Mauritanie yi yokk na juróom-benn fi mu ne nii la ñuy wax ñu ca bari nag di yeewoo ca quartier boobu ñu naan abattoir seen i njaboot nag fi mu ne nii ña nga nekk rek di dëjël kon seen i mbokk mu doon loo xamante ni du tiis la ca Kaolack ki ñu baaxee xibaar boobu nag di suñu naataango ba ñu toogal ca diwaan ba Ibrahima Diamé jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllug napp gi ca diwaanu Ndar yëkkati na fa ay kaddu rek di xamle ni liggéey bi soxal nag kon wàllug bël ba dana daal di door du yàgg dara moom moomu di jëwriñ ji di Alioune Ndoye nee na nag liggéey boobu dafa am loo xamante ne dafa koo laaj di koppar waaye tamit dafa laaj ab njàngat bu ñoŋ ndax ci loolu nag nañu mën a sukkandiku rek ngir def liggéey bu mucc ayib mi ngi ko xamle rek ci bi muy janoo ak ay acteurs ca diwaanu ndax dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck. waa brèche boobu du liggéey bu yomb. liggéey la boo xam ne ay milliards yu bëri la laaj ci état bi am na benn programme boo xam ne incha allah danañ ko exécuter ci lu néew loo xam ne court terme ak moyen terme la dana régler en tout cas balisage bi foofu dragage bi vraiment sécuriser ko ba pare ci contrat bi dañuy wax ni ki koy liggéey at dana topp liggéey bi pour mu assurer wu ni li ma fa def baax na te am na en tout cas mu ngi jaar yoon waaye am na ci toujours service dañuy liggéey ci loo xam ne c'est beaucoup plus ambitieux maanaam delloo mbir ma na mu meloon autant que possible moderniser ko sax bu mënee nekk waaye delloo ko fa mu mënoon parce que xam ngeen ni brèche bi at bu yàlla sàkk mu ngi gën di dem te dana ami ji ay impact yu am solo ci suñu environnement te même yeneen investissement yi nga xam ne peut-être mu ngi am foo xam ne du Ndar rek waaye jege na ko dana ami impact ci Ndar ak ci li ko wër kon yooyu yëpp il faut ñu intégrer ko dans des études sérieuses pour xam lan la ñu war a def exactement ci liggéey pour def ko. waxoon nañ ko ci ndorteelu xibaar yi ak sàkku gi ñi sàkku jigéen ñi ci Sénégal lim gi di gën a jéggi dayoo ci atum 2019 rek wàññi nañu lu toll ci junni ci lim googu fukk ak ñaar faatu nañu gannaaw bi mu doon loo xamante ni nag soxna ya yeewoo ci géej waaye nee nañ dootuñu ko seetaan benn yoon fii ci réew mi moo waral ñu amal rek doxu ñaxtu boo xamante ni 4 kilomètres lañu ko def yegg ba ca préfet nag jébbal ko ab bataaxal boo xamante ne def nañu ca seen i jafe-jafe préfet gannaaw ba mu leen dégloo nag soññ na waajur yi ñu gën a xeex lu ni mel waaye tamit ñooñee ñuy faral di sàkk ñu koy nëppal loolee bu amatee nañu dem rek fa mbaxane doone benn dañ ci ànd ak Salif Sow. ci seen façon xale yu jigéen yi nee ñu teet bëggatuñu ñu leen di sàkku dox ñaxtu lañ ko amal ci mbedd Géejawaay yile dox nañ daanaka lu mot 4 kilomètres li ñu doon wax ci ba ñuy dox yépp di ko kaas ba ñëwee ba ci préfecture wax nañ ko ci kanam ki nga xamante ni moo fi toogal nguur. Nous refusons d'être complices. Nous les jeunes, nous ne voulons plus de victimes de violence. Que les autorités judiciaires engagent de fortes sanctions contre tout auteur de viol ou de violence sexuelle, physique, psychologique ou économique perpétuée sur une fille, un enfant, un garçon, une femme sans commune mesure. Mémorandum bi di kayit soo xamante ni joxoon ni ko moom préfet bu Guédiawaye ba mu ko jëlee ba jàng ko def na ci ay kàddu di jéem a dalal xel yi. seen combat la certes mais combat état du Sénégal la parce que bu ñu xoolee ci ginnaaw yàggul dara monsieur le président de la République en conseil des ministres jël nañu adopté nañu modification code pénal pour que ñu sanction yi nga xamante ne mooy jëm ci wàllu sàkku xale wala pédophilie yooyu yëpp ñu gën koo durcir ba muy dem ci réclusion criminelle. kàddoom yi lee moom mi fi toogal buur yemalewu ko rek ci ne ay daan dina tegu mu ngi sàkku it ci askan wi ngir ñuy anticiper mbir yi maanaam di waxtaan xale yi te it képp koo xamante ni gis nañ la nga def ko wala ñu xam la ñu boole la. képp ku ñu jàpp ne def nga sàkku nga xale ñu yóbbu la ci yoon ñu yokk commissaire bi bu fekkante ni ne commissaire bi sori na leen boo leen ko waxee seen délégué de quartier moom dina dox lu ci war. 2019 beneen at la bu doy waar ci xale yu jigéen yi ëpp nañu junni ak ñetti téeméer yoo xamante ni gars yi àgg nañ ci seenu kaw sàkku leen jaay leen doole fukk yi ak ñeent sax xamal nañ ñu ne dañ fa jaaree ñàkk seenu bakkan.
kuréel ga ca Diamniadio di xeexal askan wa ngir lépp lu soxal kon seenub moomeel ña ngay joxañ baaraam maire ba nee nañ lotissement yi mu fay def baaxul guddi baaxul bëccëg ñu ne nag ab délégation spéciale lañu bëgg ndax maire ba nag lépp luy coowal suuf booy xool moo ko fay indi ñu teewlu ñooñee seeni kàddu ci micro Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb. non dañu pelanti maire bu Diamniadio OFNAC pour ñu ñëw fii service yi ñëw def audit fii ci suuf si fii parce que ñun kenn xamul foo nekk kenn xamul foo toog. chaque jour saa bu mu ngi fiy dugg dañu menacé damay tëj seen i kër mais ku xamul foo jëm kay da ngay dem plainte pour mu leer. plainte bi wër na ne léegi fi mu toll déposé wala nañ ko waaj a. déposé nañ ko ba pare déposé nañ ko déposé te buñ ñu ci laajee ñu ñëw wuyu ci. mooy plainte citoyenne. yàgg na te luñ ñu ci laajee ñu ñëw wuyu ci ñun man mii di wax ak yéen nee naa combat bi képp ku ragal waa mairie toogal sa kër looloo waral tey nga gis mbooloo wàññeeku képp ku ragal kaso toogal sa kër képp ku ragal dee toogal sa kër. parce que ñun ay Sénégalais ragaluñu benn citoyen bu toog Sénégal dañu leen jox cër nag ba mu mat sëkk parce que tey fi ñu taxaw ni ñoom ñoo ñu fi dugal mairie moo la sa fii jox ko population bi ñii ñu jaay leen ñii ñu may leen ba pare mu taxaw di daw pare nañ nag pour jox information yi ñu am yëpp état bi na yónni ay service am bu dee ay liggéeykat lañ. non délégation spéciale loolu lañ bëgg parce que décembre bi la fi maire yi waroon jóge te maire waxuma sax délégation spéciale décembre bi ay dee moo fi doon am parce que duñ ko bàyyi muy campagne fii maire bu vrai maire. du campagne fii te ñu ne fi. gannaaw Diamniadio ñu yegg ba fële ca diwaanu Ziguinchor xooli nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der ya force de défense ya liggéey bu am solo boo xamante ne def nañu ko ngir nag mën a fegu ci lépp loo xamante ne xeetu fipp la lu soxal nag kon simulation boobu maanaam mel ni rek dara dafa xew ñu ngi ko def fële ca port ak gare maritime bu Ziguinchor ay otage nag yoo xamante ne dañ leen a jàpp boo xoolee sax dafa mel ni dëggantaan la woon ci ñi nga xamante ne nii nag dañu caa yem Boubacar Diassi liñ ci àndal. dafa bokk ci tàggat yi ñuy tàggat kuréel guy seetu di jàngat waaye it di xeex lépp lu ajo ci terroriste wala boo mu jege ko te ñu duppee ko ci français cadre régional de coordination des opérations de lutte antiterroriste CRCO te gouverneur bu Ziguinchor jiite ko suñu sukkandekoo ci ni ñu ko bindee te doxalee ko noonu benn groupe terroriste bi yor ay ngannaay moo dugg ci port bu Ziguinchor mu daal di sox ci ab gendarme bi doon garder buntu port bi te faat ko terroriste yi daal di gaawantu dugg ci hall bi nga xamante ni foofu la passager yi di dalu balaa ñuy dugg ci bato bi mu daal di jàpp otage lu mat fukki doomu aadama te ab jigéen bokk ci li commando bi di laaj mooy kenn ci ñoom mi nga xamante ni caabi féete na ko gannaaw ca prison Rebeuss bu Dakar nañu ko libéré ci saa si wala bokk mu rey képp kuy otage CRCO bu Ziguinchor taxaw temm ñu daal di tëj lépp luy boutique wala bokk barab bu ñuy jaay te nekk ci wetu port ba marché Escale ñu tëj ko waaye it lépp luy yoon bi jege port ba wala bokk mu jëm ci ñu tëj ko ci lu mat juróom téeméer jàpp juróom-ñetti téeméeri mètre négociation yi tàmbali terroriste yi daal di bay soxna si mi takk deri wàllu ci saa si ci waxtu woowu poste de commandement bi nekk ci bii oto bi ñu blindé mu ngi wéy di jokkoo ak képp kuy takk der waaye it ak CRCO bi laata jéye ji di jeex ci booru ñeenti waxtu ci ngoon yu teg ay simili gannaaw bu takk der yi fekk jee terroriste yi ci biir hall bi sapeur pompier yi jot nañ cee génnee ay otage yu am gaañu gaañu ba sax ñu tàmbalee leen faj ci seen poste bu ñu amal fii waaye jot nañoo yóbbaale ay néewu terroriste yi ci ñàkk seeni bakkan. ci exercice bi pour xayma suñu doole natt li nga xam ne mën nañ ko xool li nga xam ne doxul ñu seet nuñ koy jubante maanaam comme ni ko wolof yi di waxee fagu moo gën faju. colonel Ba di wax jumtukaay yu ñu jëfandikoo. donc ci loolu gendarmerie mu ngi engagé presque différentes forces yi mu yor fii yëpp maanaam benn escadron bu gendarmerie mobile boo xam dañ ci adapté un peloton d'engins blindés yoo xam ne gis ngeen leen fii. il y avait aussi le PSIGN mooy unité boo xam ne dañoo xarañ ñooñu GIGN lañ bokk. ñeneen ñi aussi mooy équipe police judiciaire ak gendarmerie occupé aux circulation bi mais aussi surtout sur le plan d'eau ci fleuve bi gis nañ gaalu gendarmerie yi di patrouiller donc vraiment amoon nañ dispositif bu quasi complet. gouverneur di wax ni ab test bu yaatu la bi ñu war a jëlee ay jàngat yu bari. ñoom ñëpp ñu bokkandoo liggéey bi ci benn terrain te du am cafouillage du am ay tolof-tolof. natt également suñu bopp. ñun ñi nga xamante ni ñooy autorité administrative yi ak yeneen force sécurité yi bokk ci CRCO yi lu ñu tudd CRCO naka la ñu mën a coordonner activité yooyu ci terrain bi ba jafe-jafe du am mais naka la ñu mën a remonter information yi jokkoo ak suñu kilifa yi nekk ci kaw ba jot ci seen ndigal wàccee ndigal boobu ba ci éléments yi nga xamante ni ñoo nekk sur le terrain. tàggat bi ñu tàggat CRCO bett ñu bari ci askanu Ziguinchor ndaxte dafa niru attaque terroriste dëggantaan.
mu nga ñu koy jaajëfal bu baax a baax Boubacar Diassi. Amadou Ba di jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu jëflante ak biiti réew moom nag àdduna jëmale ci ñagas-ñagas bi am ci diggante ay voyagistes privés ak délégué général au pèlerinage gannaaw loolu nag mi ngi sàkku daal ca ñoom ñu def seen kémt lay kàttan ba déggoo nag daal di rek mën a am ci kaw loolu it ñu gis ni loolu sax lu mën a doon lay lu mën a nekk la ndax ñu ngi ciy dox loolu nag mi ngi ko wax rek ci assemblée nationale gannaaw bi ñu ko doon rek votel ab budget département ba ren ji nag mu toll ci juróom-benn fukki milliards ak juróom mbaa sax lu ko ëpp ci assemblée nationale jëwriñ ci ñu teewlu ko ak Mohamed Samb. ren ji ba bi ñu dem màkk ba ñu bisi dëgg neex yàlla en tout cas bu amoon ay problème it kenn rendre ñu ci compte amuloon mais ñun ñëpp ñoo bokk réew mi c'est un pilier important de l'islam looloo tax état dugal ci loxoom di ci sonn nous prenons les impôts des contribuables jël ci une partie plus d'1 milliard def ko ci loolu tout comme dañuy jël 500 millions def ko ci pèlerinage bu chrétien yi mais pour l'heure li ma bëgg li may ñaan ni ma ko waxee acteurs yi ma recevoir yëpp et j'ai reçu tout le monde nañu def waxtaanu biir néeg ba nga xam ne lépp loo xam ne mën na déboucher ci problème crypto personnel loo xam ne day yàq diggante ñaari nit ñu saafara loolu bu ñu paree on va se retrouver dans une plénière où l'État va dire voilà ce que je veux faire du pèlerinage. Donc nañ ñu may tuuti rek ñu wàccee tension bi wàññi en tout cas bàyyi ko moo gën tout ce qui est débat ou tout ce qui est discussion entre X ak Y pour une affaire qui concerne presque toute la communauté. ñu wax ci li ñu duppee kër imagination bu ñu ko déggee nag ab musée la bu ñu jagle rek xale yi boobu yëpp musée nag daal dinañu koy rek sargal gannaaw taxawaay bu am solo boo xamante ne am na ko ci xale yi ñu jàpp ne nag mooy musée daal bu ñu gën a ràññee ci xale yi moo waral sax ki nga xamante ne moom mooy fondatrice bu musée boobu nag di sàkku daal ñu gën leen a jàppale ngir jàppale musée boobu dafay jàppale xale yi te xale nag mooy doon loo xamante ne ni mooy yor réew mi ëllëg Aïssatou Paye Pape Sangone Mbaye ci leeral. ay at a ngi nii Karina Grant nekk di liggéey ngir rek ndaw ñi maanaam tout tànk yi am dundin gu yees liggéey gi nag tey mën nañu wax ne yemb na Cœur Imagination am ab prix boo xamante ne moom lañ ko jagleel ñu tuddee ko prix du meilleur musée pour enfants. Pour nous c'est notre processus, notre idée. ñun suñu idée mooy xool ban processus la ñuy am ngir xale yi africain yi mën a am benn place bu mag ci scène internationale bi xool nan la ñuy bokkee ci waxtaan bi lu jëm ci wàllum citoyenneté ci àdduna ci urbanisme pour ñun loolu mooy reconnaissance loolu mooy idée bu musée bi ngeen gis tey ñu jagleel ko xale yi fii tuddewuñu ko musée mais kër jàngukaay lañ ko tuddee. Un hub des enfants, un hub d'apprentissage, un hub des innovations. ba tey nag liggéey bi mi ngi koy wóyal muy woote nag ngir ñaax leen ñu dugal seen loxo ci prise en charge ndaw ñi leen. D'abord, c'est la sensibilisation générale de ce qu'est un enfant. On n'a pas une compréhension vraiment. am na sensibilisation générale ci définition enfant ba ñu xamal nit ñi lan mooy xale ak lii di xew ci bopp xale ñu gis ni dëkkuwaay bi am na ci solo pour xale bi nekk ci condition yu baax. Investissement, c'est le meilleur investissement que le pays peut faire et c'est ça qui peut changer notre situation économique. xam nañ ne tey muy journée mondiale bi ñu jagleel tout tànk yi culture nag maanaam aada di des ndekk ni am sukkandikuwaay boo xamante ne mën nañ ci jàppale tout tànk yi. di ko jaajëfal Aïssatou Paye ñu wax ci mbër yi nga xamante ne nag fexe nañu rek ba tàggat leen ci wàllug sérigraphie ñu toll ci fanweer ak benn agence nationale bu maison de l'outil nag moo leen jàppale lépp rek ci dimbali leen ci ñàkkum xëy mi ñu nemmeeku ci réew mi El Hadj Malick Mbaye ñu teewlu ko moom mooy directeur général bu kër googu ci micro Cheikh Diop. li ñu tax a jóg tey lenn la mooy. FILS dafa nekk benn kuréel bu nga xamante ni dañu ni ñoom dañuy fexe ba mbër yi am métier
loolu nag dafa am solo moo tax ñu développé ak ñoom ak ANAMO ñu développé ak ñun benn concept un jeune un métier un lutteur un métier ñu gis ne mbër presque day bëri entraîné ba benn at bi mu bàyyi toog deful dara wala mu entraîné ba man ba am doole buñ ko jàppalewul rek li muy mën a def mooy mu def leneen naka sudul noonu te xale yu bëri dañ leen wax métier bëree du métier passion la maanaam bëgg-bëgg la moo tax tey ñu dajale fanweeri mbër yu ndaw ak benn ñu former leen jàppale leen ci wàllu formation ci wàllu sérigraphie bëgg nag buñ ci jógee ñu tënku formaliser wu ñun ñu fexe leen yóbbu ci structure yu mel ni DER ñu financer leen. mu ngoog lu soxal wàllug mbër yooyu sax gis nañu ne ñu bare bari dañuy entraîner ba tas waaye nag du ñu am combat li ko waral mbër ya yéy nañu ca yàbbi ndax nee nañ léeg-léeg dafay doon loo xamante ni ñàkkum sponsor la waaye gis nañu ne tamit ñi nga xamante ni ñoom rek ñoom ñooy promoteurs yi daanaka seenu doole du ko tax a demee noonu bu loolu weesoo nag mbër yi ne faaw rek ñu xoolaat yëf yi dimbali leen bu baax a baax su ko defee nag ñu mën a rek jotee ci yenn combat yi mbaa bokk lu leen mën a dimbali ci bëri bi nga xamante ne moom la ñuy def Cheikh Diop. ci moom jëmm jile di mbër ñu toll ci ay junni doomu aadama yoo xamante ni rek saa su nekk ñu ngi ci tefes yi ngir rek amal seen ay entraînement Ama Diawo lay wuyoo kili am li nga xam ne rek moom moo di licence am ci atum 2012 naka noonu itam mu daal di am lu tolloog juróom benn combat yoo xamante ni daal di nay toog ñaari at yoo xamante ni rek sëggul laale ak benn naataangoom. waaw làmb ji moo xawoon ak sooxe rek quoi xam moo xawoon ak sooxe mais teewul aussi ñun ñu ngi si suñuy entraînement duñ ko mos a bàyyi parce que làmb moo nekk si ñun moo nekk suñu deret di ñaan yàlla may ñu combat rek ñu ñëw bëre ko. sponsor yi des na promoteurs yi tamit xam nga xaw a téye seen loxo tuuti xam nga mais loolu yëpp ñu ngi ñaan quoi mu ñëw teguwaat si yoon bi parce que boo gisee ñu bëri amuñu tey combat loolu la quoi après promoteurs yi amatuñu fond affaire yooyu noonu quoi te jàppale wuñu leen tamit mais bu ñu leen jàppale woon tuuti sponsor yi dellu soir rek làmb mën na soxali ko waat quoi. beneen ab mbër ñi lee benn jafe-jafe bi la ñuy wax ngir rek ñu daal di am ab combat lu jafe la ci ñoom. mbër yi na nanguwuñu ñu jël seen xaalis wala ñu wàññi seen prix pour lamb ji mën a neexal ndax yaakaar nañu lamb ji lu meloon démb ak lu mel tey bokkul léegi ñoom ñoo mën a dawal seen coopération ñu fay seen kase ñu wàññi seen kase. atum 2019 nag mi ngi jeex waaye mu mel ni gisaguñu li nga xam ne rek moom moo di grande affiche wala bokk ab combat boo xamante ni rek mën naa dalal xelu askan wi ci loolee itam mbër wu nekk war na mën a am li nga xam ne moom moo di ab xëy ngir rek. sport bi lee bu doxulee nga mën a jafandu ci leneen. léegi nii ñun suñu yënguwul si làmb it ñu ngi nekk si leneen mais làmb nag moo ñu gënal parce que moom moo nekk suñu deret moo nekk suñu métier bi ñu nekkee xale ba léegi si loolu la ñuy yëngu quoi voilà moom mooy suñu sañoon moom la ñuy gën a continuer di def quoi. si président de la république jaaree ko si ministre sport xam nga ñëwaat su xoliwaat làmb parce que tamit ñoom dañoo bokk ci làmb tey làmb bu doxee président la. ministre sport ci la bokk aussi quoi franchement ñoom aussi waroon nañ mën a puusaat làmb ji tuuti. làmb doon ab sport boo xamante ni rek lu am solo la ci même réew ñenn ci ñi nga xam ne sax ñoom ñoo sikk wàll wi ñu ngi wax ab facteur de développement bu ñu fàtte benn yoon li nga xam ne moom moo di dimension culturelle ak itam folklorique bi nga xam ne sport bi lee daal dina koy am ci réew mi lii sax di jaay li nga xam ne rek ne moom moo di nataalu réew mi ci àdduna wërngal këpp. ñu jeexalee football ci tënk ak tournoi U20 UFOA zone A ca Guinée Sénégal nag moo ci janoo ak Mali ñuy rek xëccoo final boobee jamono ji ñuy wax ak yéen nag ña nga cëpp mi-temps waaye Sénégal jàpp leen ni moo dugal benn bal lu soxal wàllu football ba tey ak journée bu njëkk bu Ligue 1 saison 2019-2020 ñetti jongante ñu amal ko tey jëlee ci ASER ji ca Déni Biram Ndaw Génération Foot nag moom mi nga xamante ni moo nekkoon championne sortante moo daal di dóor
Jaraaf benn bal ci dara. Alassane Djigo ba ca Pikine US Gorée nag dafa daal di sëngeem ci kanamu Dakar Sacré-Cœur mu dóor ko ñetti bal ci dara. Dakar Sacré-Cœur moo dóor US Gorée. ca Amadou Baris bu Guédiawaye ñaari tali moo daal di rek kon Tembo ak Mbour Petite Côte ndam demul ndam dikkul ni ki ëllëg nag ci dibeer ji ñetti jongante ñu ngi koy xaar SNEPS bu Thiès ak Ndiambour lay doon Stade de Mbour AS Douane AS Pikine ak Ndiambour lay doon ñeenti jongante sax laay wax Casa Sport moo fas yéene tëj ak Tëngéej FC mbokk yi ponk yaa ngi ni may jéggalu kon fii la ñu jeexalee xibaaru marax yi jaajëfal leen bu baax a baax ci kanam tuuti Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci nasaraan.